naafile la gu am solo mata bàyyi xel lool te naqari wu ta def naqari wu ta saxal bari na nag ñu ko indi ci téere gaa yu baax yi téere sëñ Suhaybu bi sax ñëw na ci ay wax ne képp koo xam ne dafa saxal saa yu jullee gee ba noppi mu naafile ñaari rakka bu njëkk ba gannaaw Faatiha day jàng suratu sajda moo tàmbalee alif laam miim tanzilul kitaab laa rayba fiihi min rabbil aalamiin ba fa saar wa yam rakkam ñaareel bi mu jàng ca gannaaw Faatiha suratul mulk tabaarakallazii biyadihil mulk ba fa saar wa yam ñaari rakka rek lay doon nga sëlmal nee na loolu daal ku ko saxal moom deesu ko fitnaal ci bàmmeel deesu ko laajit ci bàmmeel te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp te bàkkaar bu mu mas a def dees na ko soppil ay tiyaaba te dees na ko yëkkatil ay daraja yu kawe waaw yaa rakkaa yooyu rek lay doon taxaw temm jëm ci boromam woo jaam ñi di leen gindi bëgg leen a gindi jëmale seen borom bëgg leen a wommat jëmale seen borom